asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla mi dara tawul mu dolli wér dolli dal dolli jàmm dolli naataange si réew mi ñu ngi dellu di ziaraat bu baax a baax te li ñuy dénkaat nit ñi nag remarque nañu AVC bari na trop dafa am ñaar ñoo xamante ni dafa bari fan yi bokk na si AVC ak hépatite B keroog alxames consulté naa 25 personnes si suba gi fukk ak ñaar yi njëkk a dugg juróom fukki ak benn yëpp hépatite moo leen yëkkati loolu mi ngi bëgg ëpp loxo kon na nit ñi gën a prudent tey saytu léeg-léeg def test de vérifier surtout yenn signes yi boo ko yëg sa yaram muy yaram buy soofantal di tayal wetu ndijoor guy metti si suufu li ñuy wax sternum bi jëm côté droit bi buy faral di metti wetu ndijoor bi léegi mu aw ba si mbàgg bi dem ba si digg naaw gi loolu del def test hépatite B vérifier ko léeg-léeg sa bët xaw a changé couleur sa saw xaw a foncé kaanuwaay bi yaram bi léeg-léeg mën na def ay taches bokk na si signe hépatite dañ si bàyyi xel di teel a jug rek te it li ma leen di wax toujours mooy karasol moom den koy faral di jël xobu karasol lu baax la juróom-ñaari xob ngay baxal si litre ndox di ko jël par genn wàll kaas wàllu AVC bari na aussi wàññi leen xoromu guddi bi ak yu niin yi wàññi leen ko bu baax a baax lu mel ni tika dégg surtout maafe dafa diis boo amee tension nga koy wàññi xorom si di lekk légume ak fruit tey naan ndox di jël jinjeer lu bari ak limon lu baax la te it ngeen di garder fuddën gis nga garabu fuddën xobu fuddën di leen ko denc ko seen kër mu bañ leen bett képp ku AVC daaneel baxalal si saa si jox ko si kaas même boo ko yóbbu hôpital na si naan kaas soo ko dem si kàttanu yàlla même bu ko dee daaneel du ko def paralysie bu dem ba jàpp ay cëram du am moom xobu fuddën lu am solo la dina si bàyyi xel ne woon naa fi jigéen ju koy jël feebaru ween boobu du la gaaw a dal doon si ween du yomb léeg-léeg nga baxal ko naan te ku ëmb nag du ko laal ku ëmb du naan fuddën ngeen bàyyi si xel fi may jeexale mooy wàllu examen yi ñu nekk muy BFM bi résultat yi daanoogul day am nañ ci yaakaar bu baax ndax bu tendance yi confirmé woo ñun de établissement bi ñu nekk ragal naan dinañ romb 90% yi bu lii feeñ daal confirmé woo au deuxième tour tendance yi sama benn classe bi nga xam ne moom laa ëppoon yaakaar si moom yoroon leen mathématique muy la 3e C yàgg naa ko wax parents yi gis nga ñaar ñuy ajourné si ñeent fii ak ñaar ñi si jàllul mooy ñaar ñi bàyyi woon dañoo abandonné woon ñoom sax est-ce que dañu ñëw rek limaale si classe bi laay wax ndax depuis 2 mois ñaari weer avant école di tëj depuis avant composition yi lañ ko jëñëw école léegi ñëw ba si école bi dugg ba si bunt bi toog si gardien bi du ak si classe bi ñoom ñaar ñoom la ñu téye ñoom la ñu ajourné te loolu c'était prévisible avertir nañu parents yi ndax woon naa surveillant bi ba mu woo parents yi bañ informé leen nañ jël ay disposition seen doom yi jàngatuñu kon responsabilité parents yi des fois dafay dugg si échec xale yi aussi dañuy jël xale yi en charge xale boo ko dugalee école di dépenser moom xaalis dee ko surveiller di xool ndax mi ngi jàngi wala jàngiwul dañuy bàyyi xel bu baax a baax ci loolu ren jii 100% yi wanoon naa bari bu doon yu kaa yu mel nii amoon 100% du dara kon nag yàlla na yàlla gën a wéral yàlla na yàlla gën a aar yàlla na yàlla def jàmm ak dal si réew mi jërëjëf